Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee waaw Khaly jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee ay ndey jóg man démb laa waar bu jóge Khaly da mooy jooy ba wat yow naka dem bàyyi Khaly jaay maanaa gi mu nekkee fii nga paaral mais doomu dem ak góor jigéen këram gi dara baaxu kër ga mbootay ginaxi mbooti non mun démb xam nga nit boo gisee waroo kaa ñee kii wax daraayam juree ji una ma 10 mètres la ñaw kii dem tu def na 1 heure temps kër ga li nga nii laa def nii ndax ay mënuma buusu ma dama sokkee ma xalaataat kii mi ni ku jóge fii mi ni kii lu wasuma rek lu wasuma ber nag soo jabar ji xanaa jabar jaa nga oroso orosu nga xiif ci garam ba yaa nga tilim jabar da xiif ay yiwam yu jeex bu ñëwee nag naan mbag ndakati kii si borom bi yàlla si yàgg yàlla ba tere kër gi muy cëp damay xool naan ni sa buddi naa war sama yeb naan kat dama tiit kër mel ni ko arab jàppal fayee ko sama fay ko ba kër mu naan courant fi la ko jàppe ko jàppe fi di jàppal nit ñi mu naan nii moom dama waray mu ne nii sëñ bi da ngeen def marika deet bi sëñ bi day jot a xàmmee woo di lu ko yërëm nag barke yërëm naa ko kii xamul naa naan lii nga moo tax dafa ñëw teewul de ñëw ngàppaar di wis ay saafara naan nga bañ waaye ko nag kii dimb la ko yërëm kii nee ko yërëm ooso yërëm naa ko de yërëm sol nekk wala foogoon sax nit ñi maanaam loo foog ñu dañ ci wàlle kër gi te kon juwaale kër gi moom foofu la dëkk xam naa patron bi nag d'aide sociale gis na ki situation neexut jël ko yow kan nga ne kii moom gàdde kenn ki ñëw garab kii dañaa yàlla ba fi garañ bi fekk de ko fekk mën a dimb laa tiit tiitoo de man maa tiit jabar yër yaay tiit naa ne xool pax yow daal bu ma bàyyi pour sama côté nga naa ma nan dem ñu seeti ga ba pare yow de ma mën a yedda ya nga naa man boo demee bu ree dama yow moo bëggoon waaxu rek pare ay preuve am laa yor lan démb xool ma ko jël ci boo ko ma de bu looyee de ànduma woon yow de bu looyee ànduma nga ragal loolu yow andi dama xool kii man démb li ma ko jël tànk tubéy yi fii te garab bëgg waaw ni jaba ji naan di xeelu jaba ji nee na dañuy seexlu noonu te moom moo jege si seexlu oras jaba ji daa wax ba yi jeex dama koy yërëm ma yërëm situation bi nee naa ko pare teg si naa ko kañ ngay xëy si waaye kii war ñoo tam yow mun a man foofu laa ree ba dee kii moo nuru dëmm xanaa dem ngeen kii moo nuru dëmm këram boo fu duggee cëb nga xam ne fii kër dëmm yi la mooy 5 mu lekkal jabar ji nag dégg naa seen fam ay Jóob non jabar ji ay dañ ma ko wax mais maa ngi bàyyi àggal liggéey bi dégg waaw dama ne mais xam nga woote ba si yow di nga dëgg la ba doyal di nga dëgg la ba doyal i man mooy sankat i xëy doogu na waay ay waay jile na nga def boy na nga def loolu lijjanti sama def na nga def nga ne ma looy da ngay liggéey lijjanti si lu ma def sa waay yow la bu fa demee noonu waaye yow da sawa ab tey yow wér nga waay la mooy wér nga lu ma dimbali nga naa man wér nga nu mu demee wa noonu déet man ndax damay bëgg a waaru nan may waaroo fii man waaru lan moo xew déet man maay gardien bi fii buy dugg bu ma gënee lan ngay def waaye loolu dama sama yoon si gardien boo ma dépassé ma ñuus la ba nga saw dugal fii nga naa man yow kan ngay waxal dama mën a ñuus yow nag da ngay xam looy wax ak moom am
xam nga ngay aw ma lu may expliquer ak moom damay ñàpp xoonam ba mu sax. xam nga kan ngay waxal. defal nii nga man ay. xarit jaar defal naa nga. damay. xam nga da ngay xam kan ngay waxal. damay lawal weer sa mama. damay lawal weer sa mama. jógal duul jógal fi avancé. ale boo gis am na retour yow. ale boo gis bu la tàncee yow. gis nga bis bu la jàppee. avancé leen. bis bu la jàppee. avancé leen acca. damay lawal weer seen mama. damay lawal weer seen mama. waaye yéen ngay am looy expliqué may wax ngay ji ma jaay affaire anglais. fuck you yow. fuck you mi. fuck you mi. fuck laa la fuck you mi yow.
alpha omega lay xewee waaw